Yeesu dugg na Yerusalem. Gannaaw loolu Yeesu ak taalibe ya jege nañu Yerusalem ba agsi dëkki Betfase ak Betani ci wetu tundu Oliw ya. Noonu Yeesu yebal ñaar ci taalibeem ne leen, dem leen ci dëkk bi ci kanam. Bu ngeen fa duggee dingeen fa gis cumbur gu kenn mësula war. Yiwi leen ko indi. Bu leen kenn ne, lu ngeen di def? Ne leen ko, borom bi da ko soxla te léegi mu delloosi ko. Taalibe ya dem nag ñu gis cumbur ga ci mbedd mi mu yeewu ci buntu kër. bi ñu koy yiwi nag am na ña fa taxaw. ñu ne leen, lu ngeen nar bay yiwi cumbur gi? Taalibe yi wax leen ni leen Yeesu digaale woon, nit ñi bàyyi leen ñu dem. ñu indi cumbur gi Yeesu nag laal ci seeni yére mu toog ci. ñu bare lal seeni yére ci yoon wi, ñenn ñi dagg ay cari garab ci tool yi lal leen ci yoon wi. ñi njiitu ak ñi topp ci Yeesu ñépp di wax ci kaw naan, Osana, yow mii ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga. nguuru suñu maam Dawuda ngi ñëw dina barkeel. ci bërëb yu gën a kawe nañu ne Osana. noonu Yeesu dugg Yerusalem dem kër Yàlla ga, xool lépp ba noppi génn dem dëkku Betani moom ak fukki taalibe ya ak ñaar, ndaxte dafa guddi. Yeesu dàq na jaaykat ya ca kër Yàlla ga. bët set ñu génn Betani fekk Yeesu xiif. noonu mu seen fu sore garabu fig bu sëkk, mu dem seeti ndax am na ay doom. waaye bi mu fa eggee gisul lu dul ay xob, ndaxte jamonoy fig duggagul. ci kaw loolu mu ne garab gi, dootuloo mëñ mukk. taalibe yi dégg loolu mu wax. bi ñu eggee Yerusalem, Yeesu dugg ci kër Yàlla gi daldi dàq ñi fay jaay ak ñi fay jënd. mu daaneel taabali weccukatu xaalis yi ak tooguy jaaykati pitax yi, te mayul kenn mu yóbbu am njaay ci kër Yàlla gi. mu di leen jàngal ne leen, ndax waxuñu ci mbind mi, des na wooye sama kër këru ñaan ci Yàlla ngir xeet yépp, waaye yéen def ngeen ko këru sàcc. bi ko sarxakat yu mag ya ak xutbakat ya déggee nag, ñu ragal ko, ndaxte mbooloo mépp dañoo waaru ci njàngaleem. noonu ñu seet pexem reelu ko. bi timis jotee, Yeesu ak taalibe yi génn dëkk bi. garabu fig gi ñu rëbb. ci suba si bi ñuy dem, ñu gis ne garabu fig gi dee na ba wow koŋ. noonu Piyeer fàttaliku li xewoon ne Yeesu, kilifa gi, xoolal, fig gi nga rëbb dee na ba wow. Yeesu ne, gëm leen Yàlla. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ku ne tund wale, jógal tàbbi ca géej ga, te nga gëm ne loolu dina am, bañ cee boole xel ñaar, kon sa ñaan nangu. moo tax maa ngi leen koy wax, bu ngeen di ñaan Yàlla, lépp lu ngeen ko mën a laaj, gëm leen ne jot ngeen ko te di ngeen ko am. te it bu ngeen di ñaan, fekk ngeen jàppal kenn dara, baal leen ko, ngir seeni baay bi ci kaw baal leen seeni tooñ yéen itam. sañ-sañu Yeesu. gannaaw loolu ñu duggaat Yerusalem, te Yeesu doon doxantu ca ëtti kër Yàlla ga. noonu sarxalkat yu mag ya ak xutbakat ya ak njiit ya dab ko ne ko, yëf yi ngay def ci ban sañ-sañ nga koy defee, te ku la may sañ-sañu def ko? Yeesu ne leen, man itam dinaa leen laaj leen, bu ngeen ma ci tontoo, kon dinaa leen wax ci ban sañ-sañ lay defee jëf yi. la Yaxya daan def di sóob nit ci ndox, fu mu ko jëlee, ci Yàlla walla ci nit ñi? bi ñu ko déggee ñuy werante ci seen biir naan, bu ñu ne ci Yàlla, kon dinañu laaj, lu tax gëmu leen ko kon? waaye bu ñu nee ci nit ñi, kon mbooloo mi dal suñu kaw, ndaxte ñépp teg nañu Yaxya ab yonent. ñu wax Yeesu nag ne, loolu de xamuñu ko. noonu Yeesu ne leen, kon man itam duma leen wax ci ban sañ-sañ lay defee jëf yi.